waaye xam nga ban bàkkaar moo gën a danger mooy bi am sa diggante ak jaam ñi. léegi nag mbokk yi yan mooy bàkkaar yi nga xam ni moo dox ci sa diggante ak jaam ñi diglu bu baax ndax boroom bu dee da ngaa tooñ doomu aadama faw dana jël àqam loolu xam ko imma mu jël ko ci àdduna wala mu jéggal la wala mu jël ko ëllëg yawmal xiyaam faw da koy jël. nit koo ameel àq fii ci àdduna neel teg naa ko dil tey daw naa dootuma gisati waxal ni def naa ko li ma koy def tey la ñu mujjantee gisante wallahi alazim boo ko fayal fii ci àdduna di bu la jéggalut fayoo ko fii ci àdduna di nga ko fay yowmal xiyaam loolu lu leer naññ la. ndax li ci doy misaal sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy sunu soppee xol yi ki nga xam ne tey li ñuy sonn lépp mooy bëgg ko rek ak bëgg wooteem bi diglul yonent bi moo mën a jàngale diglul jàngaleem bi moom sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ne tey kuy jàng ak mbaax ci moom nga koy jàngee kuy jàng yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy jàngee bañ na ko ba sax sunnaam lañ war a topp ngir yàlla mën a gërëm sunum doxin diglul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba daan ni képp koo xam ne ameel naa la àq fii ci àdduna yonent bi mooy wax de sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla nee na ko jéggal naa la sa bàkkaar maa taqaddama min dambik wa maa taaxar yonent boobu mooy wax sallallahu alayhi wa sallam dafa def xutba daan ni képp koo xam ne am na mbokk yi tapote leen live bi te ngeen partagé ko jaam ni ñu ñëw seetaan lii diglu leen yonent bi mi nga xam ne mooy sunu idole ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba dal li képp koo xam ni sallallahu alayhi wa sallam am naa lu dox sama diggante ak yow muy àq te nga jàpp ne àq la ñëwal taxaw tey nga jël ko tey balaa ëllëg nee naa la képp koo yoreel àq fii ci àdduna waxal ni raw naa ko waa ji de teg naa ko dil la ma koy def na jeex na dem nañ ci tribunal àtte nañ ñu gañe naa ko am naa ndam gañe nga ko fii wallahi alazim soo ko fayal fii ci àdduna di nga ko fay ëllëg sa kanamu borom subhanahu wa taala yonent bi moo ciy joxe misaal moom mi nga xam ne doy na sëkk ci misaal moom mi nga xam ne mooy jàngaleekon bi mooy jàngalaakoon bi mooy sunu école nee na ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba daan ni képp koo xamante ni nii ameel naa ko àq bis na ñëw tey bala ma fee jógee mu jël àqam benn saxaaba daal di ñëw daan ni ko yonent bi man de ameeloon nga ma àq mu ni ko ban àq la diglul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii kenn du moom mooy sunu école ci moom lañuy jàngee mu daan ni ko ban àq laa la yoreel mu daan ni ko bisub xare Badar bi ngay defar rangée yi pour ñëpp tolloo benn yat boo yoroon danga ma koo xaw a këmax bi nga ma ko këmaxee rek ma xaw a tiit loolu mooy àq ji nga ma yoreel sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi danaan ko déedéet loolu du àq wala danaan ko waaye demal sa yoon moom mi nga xam ne mooy jàngalaa kon bi ci moom la ñuy jàngee diine xam nga lu mu ko wax dañu ko ñëwal nga fayu daan ni dem leen indil ma bant ba ma yoreen xare Badar sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi jul leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeñal leen seen gimiñ gi xet gu neex ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nga toog neen sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam moo mën a jàngale te moo rafetum jàngale mu daan ni indil leen ma yat bi ma yoroon xare Badar ngir kii jël àqam ji ma amoon ci man ji ma ko amee loon saxaaba yëpp daal di ñëw daal ni ko waaye yow looy def nii comme li muy xewee rek kii yor ku toll ni sallallahu alayhi wa sallam nga war koo jéggal naan amee nga ko àq allahu akbar saxaaba yi ñoo xiroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp naan ko fayul ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko laal yonent bi ni leen déedéet ameelu leen ko àq man maa ko yoreel àq sallallahu alayhi wa sallam pousse leen saxaaba bi ñu ko joxee yat bi mu ne ko yonent bi keroog de sallallahu alayhi wa sallam mu daan ko keroog ba nga may këmax yat bi dafa fekkoon sama biir bi dara nekku ci damaa woddu woon wallahi loolu la ko wax yonent bi daal di muri biir ba jox ko yat bi ni ko fayul sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi daal di jël yat wa teg ci suuf daal di jël boppam bi teg ko ci biirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci raay mu daal ni ko waa lan moo tax fay woo mu ni ko jéggal naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee loo kenn àq waaye tey damaa dégg ci xutba gi nga def xutba gi dama cee yëg ni dañuy tàggu yow yeet rasulillahi ma rusa génn àdduna te sama kanam gii dëpp ma ko ci sa yaram sama yaram laalu sa yaram looloo tax ma def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yëpp àndandoo jooy ñii ñoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ mën a jàngee foofu liñ ciy jàngee mooy képp koo yoreel àq ci àdduna ak àq ji lu mu sew su la jéggalut
dang fayoo ko ci àdduna di nga ko fay yowmal xiyaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale loolu sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi képp ku ameel nit àq fii ci àdduna na nga gaaw nga dem tuubi ko nan lañ koy defee mbokk mi dinaa la indil yooyu yëpp sa solution. am na ñoo xam ne dañ naan yii ki ma ameel àq su ma ko waxee àq ci àdduna tukki am nga solution l'islam wutal na la solution. parce que boo demee ba yow nga jàpp ni kat li nga def ci digganteeg nit ki muy bàkkaar soo ko waxee mu jur fitna l'islam wutal na la solution. lan mooy sa solution diglul kenn ku ne ma jox la lan mooy sa solution. moo tax yonent bi waaw bu fekkee ci àdduna na leer danga ko koy fay fii ci àdduna léegi boo ko mënta fay ci àdduna nag yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dani saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam oh xel ma dem na ci moom dañ leen na xam ngeen kan mooy ki perte diglul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne dafa yoreel àq nit fii daane teg naa ko dil àdduna ji maanaam waa ji gisuma tey sëñ bi dil bi ma ko teg gàññe nga ko fii ci àdduna des na yonent bi nee na allaaxira moo gën a metti diglul yonent bi jàngaleem sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ni saxaaba yi na xam ngeen ku perte ñu daan ñëw daan ni ko ki perte de mooy ki amul alal ki amul xaalis kii mooy ki perte yonent bi ni leen déedéet kooku nekkul ku perte de ñu ni ko sallallahu alayhi wa sallam kon kan mooy ki perte mu ni ki perte mooy ki ñëw yowmal xiyaam fekk li mu fa indi ci ay tuyaaba toll na ni montagne moo dàqoon a julli guddi moo dàqoon a woor moo dàqoon a joxe asaka moo dàqoon a sujjóot nekk ci jumaay feesal ko dell yàlla defal ko ay tuyaaba ba mu toll ni montagne waaye mu ñëw ëllëg yowmal xiyaam diglu leen ki perte yonent bee koy wax de ki perte la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal bi mu ñëwee yowmal xiyaam yàlla daal di koy teg ci kanamam tuyaaba yi daal di ñëw fees dell waaye ndeysaan ñu ni ko amee loon nga àq diw tooñoon nga ko ci àdduna te jéggalu la ko woon ñu daal di jël ci sa yu baax yooyu daal di ko koy fayee daal di ko diw sàngam sàccoon nga ko alal de ca àdduna fayoo ko woon ci àdduna te jéggalu la woon ci àdduna tey jii dañuy jël ci sa baax ndax fii amul alal lu baax lu ñu daal di jël di ko jox ñu koy jox di jox kii sàccoon nga diw kii jëwoon nga kii yàqoon nga tere kii yooyu yépp ñu indi ko sa kanam ba sa yu baax jeex ñu commencé ñi nga amee doon àq ñuy jël seen yu bon di la xëpp suñ paree dugal sa war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii mooy ki perte mbokk yi kii mooy ki perte dëgg mooy ki ameel doomu aadama yi àq rek bañ leen a wàcc fii ci àdduna demul tuub jéggalu leen jéggaluñ ko ba mu faatuwaaleeg bàkkaar yooyu mu am ci digganteem ak doomu aadama yàlla moom